xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo waaw. góor balaa nga jàppantewuma ak moom ay lii wala lële man dama wóor li ma liggéey xam man maay kan yaa ngi dégg moo dëgg waatal man du ma waatee wala xam dama la waatal barke alquran jàmm man buñ yeggee bu lay taral bu lay taral sëñ bi dama lay xool ma nag xool ma mooy kii entraîneur yow li nga foog dina la tax wala kii jël micro yi téele micro yi yéegal micro yi doole Moustapha yaram xamul ci sëñ bi li ngay wax fi nga koy waxee yàlla suñu borom xam na boo noppee damaa nelaw ñaari noppee damaa nelaw wala nga wax day waxul dog mais jóg wax macha allah mbokk yi gis ngeen loolu am na solo. li ma la respecté la am lu ko trompé. li ma la respecté boo nga taxaw ma duma la daan la ma la loxo yëpp ma la loxo yëpp trompé. te loolu kenn du ma ko wax dañ ko koy wan. mais Modou Mbaye. li leen supporters yi waxante moom jarul sax ma ci yegg. non ñoo si biir làmb ji nag. non man sama première question ci Diop la yàgg. waaw ñu dugg ci combat bi quoi. Diop de sax dama gis nga jóg taxaw nag Tapha Mbeur yëngal sa bopp. dafa mel ni li nga préparé woon dafa commencé réussir quoi. sama yaram moo doon xasal. dama doon lu dagg jéeg yi mag moom. juróom pënd mi sam dangin nga wax jeex. boobu rek a nekkoon sama xel. billaay walaay bi nga taxawee jàkkaarloo Tapha Mbeur. bi ma taxawee moom sama yaram da doon xasal ci saa si. ndax la. dafa nam. ba le treize incha allah rabi nga xam. da nga jàpp ne yàpp kii doole. kàmbu ga dama faa namm kàmbu ga kii maa ko lépp si làmb. dafa wuyul foofu. maa ko doole maa ko tax a bëri. Modou Mbaye. da ngaa jékki-jékki rek changé na. non changé wu ma xam nga Tapha Mbeur. xam nga kii benn benn la ñu bëri Modou Mbaye. Tapha Mbeur xam nga man lan la vraiment man maa ngi bëgg a ruus quoi. da ngaa gis xale bi rek da ngaa gis ci Diop loolu waay. Tapha Mbeur bu Parcelles. Tapha Mbeur gaynde gi ndaanaan. Modou Mbaye si lamb laa la wax si lamb laa la wax parce que am na man yombul. bu rek man yombul laa la wax.
ñi fi jot a jaar ak ñi fi waaj a jaar ak mooy nelaw sax correction yomb mu leer si bopp nit lu tax yomb ci côté bépp nag ci làmb bépp côté bépp Tapha Mbeur xale bi yaakaar na bu jàkkaarloo lamb ji jeex na de ragal naa ci dóor mu daan su xeexee ma duma ko su bëree ma daan yàlla suñu borom moo ma doy seede yow ngay néew wax ji moo bari rek yow ngay néew 40 jours naa seede kii maa fi loo xam fii du sama place ci làmb nekkul dama ko bàyyi xel wala dama bëggul wax ak moom dafa da nga yàgg si yoon bi yoon bi da fay yàgg moom te moom dina yoon ko bi da fay yàgg yoon bi da fay yàgg xale bi dama ñëw pour sa jàll yow mënoo yaa ngi ne ko ay yëngal sa bopp nangam boppam la mën a naka ay supporteram de kii buñ dalantee yàlla xam na ni maa ko gën a liggéey fukki junni est-ce que yaa ko ëpp doole diggante yàlla nee naa la maa ko ëpp doole maa ko dàq la joole yaay ba mu gaa yoon boo ko bayee sax yaay ba mu wax fi yomb man daama laa bu ñu tegee bëreeri boo góor a koy bay man daama laa man daama laa léegi yéen wax ngeen si wàllu doole wax nañ si doole léegi ci biir géew bi ñu jàppante ci biir bëre ndox yi war a feeñ yéen ñaar laa ma jël li fa am man maa koy def ma jàngal ko bëre ba jàngal kan bëre waaw bu bëree bëre loxo ma jàngal ko bëre dafa gis Tapha Mbeur lan la yàlla ci yàlla yóbbu jàmm ak salaam ñëpp fekk foofu Tapha Mbeur da nga jël combat bi Modou Lo am lu ci combat bi diggante Diop 2 da ngaa jël combat bii Modou Lo am lu mu wax ci sa combat ak Diop mu ne Tapha Mbeur mi ngi waajal combat bi mu ne Tapha Mbeur gi waajal combat bi nag xale bi loolu ko may courage mu bëgg laa naan ay courage dafa xam ne laa ma ko fonk rek am fu ma ko teg respecté bis bi maanaam kii nii bii ñooy leer bis bi dañuy man si boppam teguma bis bi xaw ma jàppale ma looloo bëgg man combat yi may xaar ma rek kii man maa ngi samay ginnaaw mag ma bàyyi yàlla lay sama soog laa may xaar ma ñu may baba jaxal du mën a kii bu baax a baax a baax waaw lii lay xaar ci bis bi parce que booy yi waaw ñëw teel fu mu jóge woon entraîné am doole bis première sortie moo am daal ñëw ci ay mbokkam da koy ñaan ndam bu baba jaxal amiin ma mu absenté loo ma ma teggi sama ngeem booy ñii nii lamb moo leen may fit MD moo am doole non ñii lamb moo leen may fit bàyyi man ni ma xam dëgg xam nga ni man lamb ma yar sax man lamb ak ñàkk lamb laa yore rek kii bu ma leen ndox mi seen ñu lay mot la ñun lamb bi yar sama ndox mi seen ñu lay mot ma waroon ñam naa jëfante si kanam bi wax jox ma wax dara la mais bu ñu yaakaar naa ni loolu ñoom jàmbaar dëgg lay jëflante nga xam ne doo jàppale waa léegi dañuy waxtaan waaw ñu wàllu métti yow affaire yi tàng da ngay xool yow affaire yi tàng nga demal 15 minutes ak balla sama laa walaay leer laa lay wax lay tapet la damaa xam ne la tëree suretul rek te lépp lu muy wax su bis baax naka ñëw def rek man wax moo ñu fi wax moo ñu fi fa la jaar dafa bu la tëree laa wax li ngay wax ni yëpp wax la da nga ñëw nga def léegi damaa bëgg ñi leen di jàppale ngeen bëgg leen woo ba ñëpp dégg ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo waaw.